salaamaaleykum mbokki internet Ngabou TV ñu ngi leen di ziar bu baax di leen gërëm man la Assane Ndiaye maa ngi dëkk Thiès ma nekk jëwriñu daara ji Taysirul Asir bu Serigne Abdou Karim Lo moom Serigne Cheikh Lo Ngabou maa ngi leen ziar bu baax sama Serigne di leen dalal ak jàmm. waaw mbégte mi moom xanaa day am loo xam ne dañ koy mën a wax rek li ci des moom dañuy continuer di dund ak moom ba faaw. ndax li gën a neex mooy nga ñëw dajale mbooloo yàlla suñ borom boole la ak ñoom ñëpp lépp nag di yiw ak jaamu yàlla ju mat sëkk ndax léeg-léeg ñam rek beneen affaire la waxatuma la nga di ko def ak mbégte rawatina nag nga di def ko ak ndigalu sëriñ rawatina muy ndigal loo xamante ni mu ngi soq bu te Alaaji Fallu Mbàkke mu joxoon ko suñu sang bu tedd ba di sëriñ Cheikh Lo Ngabou yàlla na ko yàlla yokk ay leer waaw yàlla nag dogal mu boole ñoo leeram bii di sëriñ Abdou Karim Lo ñu ngi sant bu baax nag ñu ngi jéem lu ñu mën di jéem a teral ñi gis nga ñi fi dajaloo ñëpp kenn soxlawu ci dara li ñu soxla yëpp mooy teral doomu aadama yi te yàlla suñu borom mu ñu ci suturaal ñu ngi jéem lu ñu mën waaw daayira ji mënuñu ko wax ne dafa sosu ci ginnaaw sëriñ amoon na waaye dafa nekkoon ne jamono joo xamante ni nit da ngay am kilifa te boo amee kilifa bu la waxee ne doxal ci lii ca loola ngay dox ni ma ko mën a waxee mooy boobu ñu ngi dox nekk ci biir kër gi topp ci ginnaaw sëriñ bi gannaaw sëriñ bi nag dafa am ku nekk dafa am ku mu la joxe noonu ñun dañoo bokkoon ci ñi mu joxe noonu sëriñ Abdou Karim Lo ba tax na ci moom lañ topp ba léegi nii ànd ceeg rakkam sëriñ Cheikh Ngabou Lo boobu ba léegi nag noonu la ñuy dundee waaw léegi li gën a tax ma ne la daara ji mu ngi doon dox boobu ñu ngi woon marché Ocass yàlla dogal ba niñ tuuroo gaar bu mag daara ji foofu la basé wu te ñu ngi dox ci activité wu sëriñ bi te ci loolu rek la ñuy dox nag incha allah am na ñu nekk Dakar am na ñu nekk feneen ak feneen waaye ñu ngi sant yàlla daal ñu ngi jéem lu ñu mën waaw xam nga du doon lu jafe ci ab taalibe ndax taalibe bi bu fekkee ne dañ ko jox loo xamante ni da ko war a def ba mu sàkku ci ndigal ba am ko bu ko joxee moroom naatangum ndongo yi mu bokkal nekk ndax jëwrin du caaganu yow yaa jiitu rek dafa nekk niñ koy waxee ci tubaab manager ngay doon te pour nga manager mbooloo liñ naan ay mala benn yat moom daax waaye nit ku nekk ak ni ngay waxee ak moom ba mën a dem ba tax na fii moom xëy na jafewul ndax kenn ku ci nekk am na luñ la chargé nga di ko def man bu ma nekkee ci coordination bi jiite leen ñoom ñëpp yàlla suñu borom boole na ma ak ñeneen jëwriñ Modou Gueye jëwriñ Bassirou Diouf mi taxaw nga xam ne presque waañ bi yëpp moo ko jox te ñoom ñëpp xam nga kon fii nekkul ay affaire u âge ak yooyu mais li fi nekk mooy ndigal li ñuy doxee te ndigal loolu moo waral lépp yomb ci ñun. jërëjëf jëwriñ mu mel ne Ngabou Média TV ba tey ni ngeen ko waxee rek fii ci Ngabou ci màggal gu mag yi nga xam ne Serigne Cheikh Lo Ngabou Serigne Fallou Mbacke moo ko ci joxoon ndigal ba tey taalibe yi ñi ngi bàyyi ko fu ne ci réew mi ak bitim réew di ñëw di ko teewe si mu mel ne jëwriñ kon da ngay joxe kàddu yu mujj ci liggéey bi bu ko defee ñu waxtaan ak Serigne Bassirou Diouf mi nga xam ne ci jëwriñ la bokk. waaw di leen sant di leen gërëm yéen waa Ngabou TV di leen xamal ni seen seen site bi yàlla na ko yàlla gën a yaatal dem ba bitim réew ñëpp mën ko suivre xam naa ni gars yi moom dinañ gën a abonné ci YouTube bi gën koo xoolaat bu baax a baax sant nañ leen bu baax gërëm na leen di leen xamal ni dal leen ak jàmm incha allah ñu nag yéen ci yeneen événement incha allah ci barke Cheikhul Khadim jaa ngeen. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw ban sant yàlla julli ci yonent bi di sant suñu sëriñ Cheikh Abdou Karim di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di leen ziar yéen tamit yéen waa Ngabou TV wax dëgg fi yàlla am initiative rafet la waaw lii moom wax dëgg fi yàlla am dañ koy rafetlu lool ndaxte gis nañ tànk jéego yi ngay doxal di leen ñaanal rek tamit yéen a xam fa ngeen fa bëgg a egg yàlla na Sëriñ Tuubaa egg la ci barke borom màggal gi waaw di ziare ñëpp nag wàllum maanaam ñun moom daanaka ñun ñooy jëruñu waañ bi waaw boole ci nekk jëruñu daayira bi waaw kon nag yaakaar naa ñun moom waa waañ bi moom wax dëgg fi yàlla am dañ leen di sant bu baax a baax di leen gërëm daayira bi ñëpp ndax gis nañ taxawaay bi gis nañ liggéey bi gis nañ fépp foo xamante ni képp koo xamante ni maanaam yaa ngi ci waañ bi duñ ci am ci moom dara loo xamante ni loolu naqari lu ñu naqar la ci moom ndax lépp fépp fu ne la diw jógal nga ne la demal fee doo ci teg baat rien que pour maanaam liggéeyal sëñ bi rek tax kon nag yaakaar naa duñ def lu di leen sant di leen gërëm wax dëgg fa yàlla am loolu daal moom kii daal wax dëgg fa yàlla am waaw xanaa di ci kontaan rek ndaxte daanaka ñun moom dañoo nekk ñoo xamante ni
ñun ci waañ lañ ku ñuy xam ci waañ la ñu xamee ndaxte événement buñ mën di doon ñun ci waañ rek la ñuy féetewoo kon nag yaakaar naa bu nekkee ci waañ bi dañuy am fierté dañuy kontaan dañuy ubbeeku ndax ñun moom joxe ñam rek lañu xam joxe ñam kese ndax comme ni ko Mame Sara Fall waxe woon rek yaakaar naa moom xamuñu ko luut ci joxe xamuñu ko luut ci liggéey ci ñàq di jariñu kon nag ñun loolu ci yoon woowu lañ topp te suñ sëriñ tamit tàggat ñu ci teg ñu maanaam di ñu ci xamal lépp lu nga xamante ni maanaam moom la ñuy def maanaam moom moo ñu koy moom moo ñu ci nampatal kon nag yaakaar naa du def lu di ko ci sant moom itamit di ko gërëm waaw wax dëgg fa yàlla moom mention spéciale daal wax dëgg fa yàlla mention spéciale daal. baax na jërëjëf kaddu yi suñu kaddu mujj daal mooy maanaam di leen sant yéen premièrement di leen sant di leen gërëm maanaam di leen wax ne lii ngeen def maanaam jàppale leen Sëriñ Tuubaa mu leen ci fay te incha allahu rabbi ca kaw ca kanam waaw ca kaw ca kanam jàmm na ngeen di am nag waaw ndax lii dafa nekk lu rafet ndaxte événement am nga jàllale ko maanaam plaisir bi ñu ciy am rek loolu yaakaar naa amuñ seen a fay ñun tam buñ jàkkaarloog waañ wi rek ñun plaisir bi ñuy am ñun tam maanaam dañuy am fierté ndax ñun buñ jàkkaarloon day mel ni ñun suñu adduna sëpp daal moom lañ jàkkaarlool suñu xol day sedd ndax liggéey bi daan ñun xamuñ lu liggéey rek lañ xam kon nag yaakaar naa daal wax dëgg fa yàlla sama kàddu yu mujj mooy di sant waa waañ bu baax a baax di leen gërëm di xam ne liggéey moom liggéey Sëriñ Tuubaa amul tànki ginnaaw tànki kanam rek ca kaw ca kanam te Sëriñ Tuubaa lépp loo ko defal muy tuut muy lu ndaw doo ko rëccu rawatina bis bii nii loo xamante ne Sëriñ Fallu moo ko digal ne dee ko def kon nag yaakaar naa lépp luñ am muy dërëm ba ci junni duñ ko xeeb lépp luñ am ci bis lañ ko def amuñ lu dul bis bi nag jërë ngeen jëf. ñu ngi delloo siyaar bi bu wér di santaat yàlla di jëli ci Seydina Mohamed di sant suñu ñaari waajur di sant nag sëñ Cheikh Mbacke Lo di sama sangub sanga moo ma boole ci lii waaye man waa kër Serif Assane laa maa ngi sant nag bu baax ni réccuwuma lu ma doon duggee fii waaw réccuwuma lu ma fi doon duggee ak yokkute laa ci gis bu baax a baax waaw màggal gi moom li ñuy wax dafa ala daw bi waaw ndax lépp a ngi fi rey nan gileem rey xabbaan rey xar lépp daal a ngi fi luy teraanga daal indi nan ko fi waaw ñuy sant sëñ Cheikh Mbacke Lo di ci jiital sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootam teg sëñ Cheikh Mbacke Lo di ko sant lool ak njabootam waaw ñu ngi sant daal bu baax danoo mëne wut wax soxna Ndeye Debba Fall moom sa ñam dina koy faa waaw ñoo ngi sant sama borom kër muy Serigne Cheikh Lo Ndiaye maa ngi koy sant bu baax